mu ne boo demee ci jawahirul maani ak ci jaamiul mushri ñoom ñëpp tudd nañ ne Seydina Cheikh radiallahu anhu daje woon na ak sëriñ booba ci këram bi nga xam ne mi ngi nekkoon jarjarata nga xam ne ci Zawawa la bokk ci dëkkub Zawawa ci la bokk. mu ne Seydina Cheikh daje na ak sëriñ boobu jël ci moom tarixatul xalwatiya te sëriñ booba mi ngi ko jëlee woon ci sëriñ bu tudd al cheikh al xifnaawi mooy Muhammad ibn Salim ibn Ahmad al xifni wala ñu wax al xifnaawi al shafii al azhari moom ci sëriñ boobu la jëlee woon maanaam tarixatul xalwatiya. Seydina Cheikh tam ba mu ñëwee ci moom jëlee na ci moom tarixatu al xalwatiya. sëriñ boobu wax nañ comme ni ñu ko waxee léegi mi ngi génn àdduna ci année 1208. mu ne moom al arabi ibn saaih ne la fa huwa min mashahiri man laqiyahu sayduna radiallahu anhu min kummalil mashayiqi zawil qadri shamih wal qadami rasiq rahimahumullahu taala wa radiya anhum wa kaana zikruhu huna mimma yustahsanu l ityaanu bihi fi nazm. moom al arabi ibn saaih mu ne bokk na nag ci li nga xamante ni moom sëriñ boobu bokk na ci ñi nga xamante ni ñu gën a siiw ci ñi nga xam ne Seydina Cheikh daje woon na ak ñoom ci sëriñ yu mag yooyu mu dajaloon ñi nga xam ne sëriñ yooyu yëpp koo ci gis borom daraja yëkkatiku la te itam ku saxal ak ndëggoom la ci yoonu yàlla bi ñoom ñëpp yàlla na yàlla yërëm leen. mu ne te itam tudd gi ko Seydina Cheikh gi ko al arabi ak at-Tijani ibn Baba tudd gi mu ko naroon a tudd ci biir nazm bi su fekkoon def na ko mu ne tudd googu danañ ko rafetlu loolu. waaye teewul moom al arabi ibn saih indi na ñaari bayit ne moom dugal na ko ci biir mu ne fa xanna lil azhariyil mifdali ahni zawawiyi axal kamali fa maala nahwahu fa xussa bil maram wa huwa min al xifniyi cheikhihi l imam. moom ñaari bayit yooyu nee na dugal na ko ci képp koo xam ne sàkku nga way bi nga complété ko nga jël ñaari bayit yooyu dugal ko ci biir nga mokkalaale ko. mu ne nag kaza biza basharahu lwaliyu sayiduna mahmudun alkurdiyu wa huwa alladi xaala lahu laka ajal min alladi lil qutbi yaa lahu amal. est-ce que mu ne la kaza niki noonu biza ci wax ko ni ko ku yàlla bëgg nga. biza mooy ci lii ci lan mooy ci li nga xamante ni wali bi mu fekkoon Tuunus wax na ko ne ko yow anta mahbubun ku yàlla bëgg nga. mu ne loolu ci loolu mooy kaza niki noonu biza ci ne ko yow ku yàlla bëgg nga basharahu ci la ko bégalee woon al waliyu ba sayiduna te mooy suñu sang mahmud la tudd al kurdi sayid mahmud kurdi loolu la ko bégalee moom tam wax na ko ne ko yow ku yàlla bëgg nga. waaye itam waxuwa moom allazi mooy ki nga xam ne xaala moo wax lahu ñeel Cheikh Tijani radiallahu taala anhu ne ko laka am nga ajal lu gën a màgg min allazi ci li nga xamante ni lil xutbi ñeel na ab xutb yaa lahu ay waay woowal naa ko amalul ak mébét. mu ne yow Seydina Cheikh radiallahu anhu ku yàlla bëgg nga comme ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi nekk Tuunus waxoon. waaye mu dellu ne ko yow li nga am mu ëpp li nga xam ne moom la ab xutbu di am. Seyd Mahmoud Kurdi moomu mu ngi tudd Mahmoud ibn Yazid al Kurdi al Kurani al Iraqi. moom dafa ñëwoon wàcc Faas wàcc maanaam Misra Égypte ci Caire. mi ngi bokk nag ci borom xam-xamu tasawuf yi gën a mag ci jamonoom. moom mi ngi gane àdduna ci dëkk bu tudd Saqis nga xam ne ci bilaadu Kuraan la nekk. mu ñëwoon Misra te fekk jamono jooju mi ngi amoon 18 ans. mu daje fa ak sëriñ biñ tudd sànq mooy Muhammad al Xifnaawi mu nekk taalibeem ci loxo sëriñ boobu. ginnaaw gi mu jëlee ci sëriñ boobu mooy Seydi Moustapha al Bikri mu mujj nekk nag ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo gën a màgg moom Seydi Mahmoud al Kurdi. taalif na ay téere yu bëri bokk na ci benn risaala boo xam ne mi ngi ko tuddee risalatu suluk li abna il muluk. bokk na ci beneen risaala boo xam ne def na ko tuddee ko risalatun fil xikam. non risaala boobu la def ci ay xikam c'est-à-dire que risaala bi daf ko bind ci ay xikam
moom la tuddee nasihatal ahbab. kenn ci taalibe mi nag nee na li taxoon mu taalif loolu mooy dafa géntoon ibn arabi alxaatimi cheikh ibn arabi muhiddin ibn arabi alxaatimi moom la géntoon bi mu ko géntee nag mu jox ko benn maanaam caabi boo xam ne dafa ne ko ubbil magasin bi bi mu ko waxee rek mu yeewu nee na fi mu yeewoo nag maanaam xikam yooyu di wër-wërloo ci làmmiñam mu bëgg koo wax waaye nee na moment bu bàyyee xikam yi dem jëm ci leneen rek mu mel ni affaire bi dafa ñëw ci làmmiñam bu mujj gi mu xam ne ndekk si liñ bëgg ci moom moom mu bind ko nee na ci la ko bind boo xam ne daana ko xoolul ci dara dafa jékki-jékki rek bind ko bind mu gaaw sax ci benn jotaay niki noonu moom mi ngi génn àdduna ci année 1196 1195 année 1195 moom la génn àdduna ci weeru muharram taalibeem boo xam ne mi ngi tudd Suleymaan al Jamal taalibeem boobu moom moo ko sang ñu ngi ko jullee ci jumaa bi nekk Caire denc ko Sahra ci maanaam wetu sëriñam Moustapha al Bikri foofu lañ ko denc kooku mooy Seyd Mahmoud al Kurdi Seydina Cheikh radiallahu anhu daje naag moom mu wax ko ne ko yow li nga am moo ëpp li nga xam ne moom la xutbu yi am te yow Seydina Cheikh radiallahu anhu ku yàlla bëgg nga moo tax al arabi ibnu saaih ne la wa mislu haza allazi basharahu bihi qutbul xadrati tunusiyati min xususiyati almahbubiyati basharahu bihi aydan bi misra almahrusati alwaliyu alkabir sayiduna mahmud alkurdi العراقي الشهير وذلك أنه رضي الله عنه ارتحل من تونس قاصدا لملاقاته متشوقا إلى رؤيته ومناجاته فلما وصل مصر لم يلبس أن سأل عنه وأتاه فقال له أنت محبوب عند الله في الدنيا والآخرة أول ما رآه فقال له سيدنا من أين لك ذلك قال من الله من سيدنا الشيخ رضي الله تعالى عنه li nga xam ne noonu moom la ko xutbu bi nekkoon Tuunus nu mu ko bëggalee woon loolu bi itam la ko Seyd Mahmoud Kurdi bëggalee wax ko ne ko yow ku yàlla bëgg nga mu ne nag loolu kañ la am mooy jamono ji nga xam ne Seydina Cheikh bàyyeekoo na Tuunus ngir dem dajewoo ak moom mu ngi nekkoon di ko bëggoon loolu gis ko ak waxante ak moom ba nga xamee ni ñëw na Misra moom Seydina Cheikh saxu fa lu dul ne dem na seeti Seyd Mahmoud Kurdi mu dajeek moom jamono ja nga xamee ni gis na ko Seyd Mahmoud Kurdi daf ko wax ca ba mu koy doog a gis ca saasi rek ne ko anta mahbubun indallahi fi dunia wal axira yow daal ku ñu sopp fa yàlla nga ci àdduna ak ci àllaaxira waaye Seydina Cheikh radiallahu anhu gis nga moom du sukkandiku ci lu wóorul dafa dellu laaj ko ne ko fan nga jëlee wax jooju mu ne ko maa ngi ko jëlee ci yàlla العربي ابن سائح نلا وهو الذي قال لسيدنا أيضا بمقتضى كشفه العياني وفراسته النورانية لك عند الله تعالى ما هو أجل من مقام القربانية وذلك أن سيدنا قال له في أول ما لقيه رأيتك وأنا بتونس يعني في عالم النوم فقلت لك إني نحاس كل ذاتي فقلت لي هو كذلك وأنا aqlibu nuxaasaka zahaban mu ne moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ba nga xamee ni gis na sëriñ boobu noonu mooy Seyd Mahmoud Kurdi Seyd Mahmoud Kurdi informé na Seydina Cheikh ci kashfam bu rëy ak ci firaasaam boobu maanaam nitu yàlla bu naan la foog naa fekk du loolu lu yàlla sànni ci xolam la mu xam ko ba mu leer mu ne foog naa mu ne firaasa boobu mu àndaloon ci la waxee Seydina Cheikh ne ko yow li nga am ci yàlla moom moo ëpp doole li xutbu di am waaw yow li nga am moo ëpp xutbaan ya bi nga xamee ni wax na ko loolu mu ne Seydina Cheikh radiallahu taala anhu bi nga xamee ni jàkkaarloo na ak moom dafa wax sëriñ boobu ne ko man de gis naa la te booba fekk maa ngi Tunus maanaam gént naa la gis la nee na bi nga xamee ni wax na ko loolu nee na mu ne ko ba ma la géntee nag moo wax la ne la man daal sama jëmm ji wurus la maanaam astaghfirullah mu ne ko sama jëmm ji maanaam përëm la Seydina Cheikh nee na dama ko gént ba ma ko géntee moom Seyd Mahmoud Kurdi ma jàkkaarloog moom ne ko ci gént ga man sama jëmm ji përëm la nee na moom sëriñ bi neen Seydina Cheikh nee na bi ma ko waxee ci gént gi yow nga tontu ma ne ma waaw li nga wax am na waaye man mii maay soppar ñi sa përëm boobu def ko mu nekk wurus
waaw te ba mu ko waxee itam sëriñ ba nangu na ko moo tax mu ne fa qaala lahu acheikh mahmoud radiallahu taala anhu huwa kama raayta summa qaala lahu baxda ayaamin ma matlabuka qaala alqutbaniyatul uzma qaala laka aksara minha qaala lahu alayka qaala naam. nee na moom Seydina Cheikh radiallahu anhu sëriñ ba wax ko ne ko waaw li nga gént noonu am na gént gi nga gént ne ma sama jëmm ji yëpp përëm la mani la man maay soppar ñi përëm bi def ko wurus Seyd Mahmoud Kurdi ne ko waaw li nga gis noonu la amee. ak ginnaaw gi nag ba fa Seydina Cheikh toogee ay fan mu laaj ko ne ko lan mooy li ngay sàkku Seydina Cheikh ne ko man li may sàkku mooy alqutbaniyatul uzma nekk xutbu bi gën a mag wuli bi gën a màgg mooy ci jamono waaye sëriñ ba del ne ko déedéet yow am nga lu ëpp loolu mu laajaat ko moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu fan nga jëlee ci loolu mu ne ko loolu maa ngi ko jëlee ci sama borom. moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu mësta sukkandiku ci ay yaakaar naa ak foog na déedéet moom da nga koy wax lu leer pour mu mën cee sukkandiku radiyallahu taala anhu moo tax Atijani ibn Baawa ne la wa jaa fi shawaalinil kaabata fi sanati sab'in duna ma tawaqufi wa kaana izzaaka min alkibaari baadun biha wa kaana za asraari fantafa alcheikhu bihi mukaataba wa lam taqa baynahuma muxaataba fa axbara alcheikha bi mawtihi fa qaal anta alladi tarisu maali min kamal fa kaana ma qaala lahu wa bashara bi mazabibiyu bihi qad axbara mu ne wa jaa dikk na moom Seydina Cheikh radiallahu anhu alkaabata kaaba gi fi shawaalin ci shawal mooy weer yi nga xam ne moo topp ci weeru koor ñëw na ca fi sanati sab'in ci atub juróom-ñaareel xam nga waxoon nañ sànq ci atum 1186 la jóge Tunus kon nag bu nee la atum juróom-ñaareel mu ngi ci nam atum 1187 doona maata waqu fii ci lu dul benn taxaw wa kaana nekkoon na izzaaka ca jamono jooju minal kibaar yi ci nitu yàlla yu màgg yi nekkoon na fa baadun lenn bihaa ci dëkk boobu wa kaana nekkoon na za asraar yi di borom secret bi maanaa bihaa ci màkkatal mukarram mu ne fantafa a jariñu a cheikhu siid ci Ahmad Tijaani bi ci moom mu kaataba ci bindante ay walam taqa tàbbiwul mu xaatabatun ab maanaam waqante baynahuma ci seen diggante waxante amul gisante wuñ waaye ci mbindante fa axbara mu xibaara a cheikha sëriñ bi mu xibaare siid ci Ahmad Tijaani moom sëriñ booba mu xibaare ko bi mawtihi ci ne ko dafay faatu fa qaala mu ne ko anta yow siid ci Ahmad Tijaani allazi yaay ki nga xam ne tarisu yaay dondu maa lépp li nga xam ne lii ñeel na ma min kamaalin cig mat fa kaana mu nekk mu am maa la nga xam ne qaala sëriñ ba wax na ko lahu ñeel Seyd Cheikh Ahmad Tijaani wa basharahu te bégal ko bi ma mu nekk ca la nga xamante ni qad axbarahu xibaare woon na bihi ci Seydina Cheikh az-Zabibi mooy Muhammad ibn Hasan al-Wanjali la nga xam ne moom la waxoon Seydina Cheikh ne ko yow di nga am maqaama imam Abu Hasan Shazili mu ne sëriñ booba moom la informé Seydina Cheikh kon nag fa kaana nekkoon na maa la nga xam ne xaala waxoon na moom sëriñ bi mu gis màkka la nga xam ne wax na lahu ñeel Seydina Cheikh wa basharahu te mu bégal ko loolu mooy lan da koo bégal bi ma ci la nga xamante ni xat axbarahu xibaare woon na ko bi ca loolu az-Zabibi yu Seyd Muhammad ibn Hasan al-Wanjali dégg nga moom az-Zabibi ci maanaam ishaaratun ila jabali zabib kon nag moo tax al-Arabi ibn Saih kon gis nga fi Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu ci shawal la ñëw aji la agsi ci Màkka ci Kaaba gi ci atum 1187 nee na daje na fa ak benn nitu yàlla boo xamante ni bu mag la moo Seydina Cheikh gisante wuñ nag dañoo bindante sëriñ ba wax ko ne ko danaa génn àdduna waaye lépp lu ma yor ci secret ak ci màgg yow yaa koy yor sëriñ ba informé ko waat ci la nga xam ne loolu la ko Seyd Muhammad ibn Hasan al-Wanjali waxoon te mooy ko ne ko yow di nga àgg ci maqaama imam Abu Hasan Shazili moo tax al-Arabi ibn Saih ne la wala martaxala sayduna min misra al-mahrusati ala ma taqaddama intalaqa xatta jaa wa wasala al-kaabata al-bayt al-haram wa xazya bi istislaami rukni wal maqaam
mu ne moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu ginnaaw bi nga xamee ni laxas na bàyyeekoo Misra bàyyeekoo Égypte comme ni nga xam ne noonu la jiitu woon ci la toxu ba bi muy ñëw ci kaaba gi pour matal benn ponk ci ponk lislaam yi te loolu ci shawal la woon ci année 1187 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax te loolu mi ngi am ci ginnaaw bi nga xam ne Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu maanaam ci 2 ans ginnaaw bi nga xamee ni génn na tilmisaan boobu la am moo tax mooy la wahiya asanatu saniyatu min xurujihi min alxadrati atilmisaniyati aadaha llahu daar al islaam mu ne sarraxa bi haza fi jawahiri almaani wa huwa la maxaalata xadaami haadihi almaani bal qawlu ma xaalat xazaami fa li haza taarada annaazimu li nafyi tawaqufi fi haza almaqaam mu ne lii nag moom la borom jawahirul maani leeral te moom tam wax jooju mu wax dëgg rek la ndax li waykat waxoon ne ida qaalat xazaami fa saddiquha fa inna al qawlu kama xaalat xazaami mu ne xazaami bu waxee niñ ko dëggal ndax li mu wax mooy dëgg mu ne kon borom jawahirul maani li mu wax mooy dëgg Seydina Cheikh taxawul benn yoon moo tax borom xasida bi ba mu agsee ci aj gi mu wax ne doona ma tawaqufi al arabi ibn saih mu ne wa kaana bi makkata al musharrafati zamana wusuli seydina radiallahu anhu ilayha ba'du al mashayiq al kibar al mushar ilayhim fi tilka diyar bil maarif al laduniyati wal asrar wa huwa hasba ma taqaddama fi jawahir al mahani al shaykh al imam al habr al humam badru al tamam wa misku al qitam wa shamsu al anam wa qamaru da'irati al a'lam abul abbas sayidi ahmad ibn abdullah al hindi qaatinu makkata almusharrafati radiyallahu anhu fantafa'a sayiduna radiyallahu anhu ala yadihi fa axaza anhu uluman wa asraran wa xikaman wa anwaran lakin bilmukatabati faqat walmurasalati min gayri mulaqatin wala muwasalatin al arabi ibn saih nee na sayidina cheikh radiyallahu taala anhu bi nga xamee ni ñëw na màkka ala saakinihi afdalu salaatu wasalaam bi nga xamee ni ñëw na màkka waaw loolu sax ci Madina la waaye bii màkka la bi nga xamee ni ñëw na màkka moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mu ne dafa ñëw foofa daje fa ci kenn ci sëriñ yi nga xam ne ci ay sëriñ yu mag sëriñ bu mag la boo xam ne sëriñ bu siiwee woon xam yàlla la sëriñ bu siiwee woon ci xam-xam bu bàyyeekoo ci boroomam la ak ay secret comme ni nga xam ne noonu lañ ko tuddee ci jawahirul maani moom Seyd ci Ahmad Tijaani radiyallahu anhu bi nga xamee ni ñëw na gisantewul ak sëriñ boobu nag mu ne sëriñ bu màgg la boroom xam-xam di weer boo xam ne ñëpp ci moom lañuy niitoo kooku nag sëriñ boobu mooy abul abbas saydi ahmad ibn abdullah al hindi kooku mi ngi dëkkoon màkka Seydina Cheikh jariñu ci moom ci loxoom waaye jëlee na ci moom ay xikam ak ay leer ak ay xam-xam ak ay secret te mook sëriñ bi mësuñoo gisante ay leetar rek lañ doon bindante waaye daje amul jokkaloo amul al arabi ibnu saih dellu na la wa kaana min jumlati ma kataba bihi li seydina radiallahu anhu wa raasalahu bihi ma xadimihi ixbaaruhu bi zamani wafaatihi wa bi annahu huwa al muxiitu bil irsi li asraarihi wa kamalaatihi mu ne bokk na ci li nga xam ne sëriñ bi bindal na ko Seydina Cheikh radiallahu anhu ci benn lettre jox ko ki ko xam ne moo nekkoon ak sëriñ bi di ko liggéeyal pour mu jox ko Seydina Cheikh mooy xibaare ki mu ko xibaare ne ko moom dina faatu te itam wax ko ne ko moom Seydina Cheikh moom mooy doon lépp li mu amoon ci secret ak ci ay mat wa zakara annahu fi l 20 min xajjatin zalika al aam yanzilu bihi maxtuumul ximaam summa aqsama alayhi bima lahu min akidil xaqi ladayhi an yaquza bi yadi waladihi min ba'dihi wa yuxsinu ilayhi moo tax mu ne wa shaafaxa alqadima alshahira baynahuma bi an qaala lahu wa ashaara ila saydina radiallahu anhu wa ardaahu wa anna bihi haza huwa alladi kuntu atarajjaahu fa qaala alqadimu hadihi muddatun min 18 aaman wa ana fi xidmatika artaqibu ma yacuudu calaya min jihatika
wal aana ata rajulun maghribiyun taqulu huwa alwaarisu li saairi kamalaati mansibi yi. nee na moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu bi nga xamee ni sëriñ boobu wax na ko ne ko lépp li ma am yaa koy donn mu ne sëriñ ba wax ko ne ko man danaa faatu, maanaam wax ko moment bi muy faatu mooy ci 20e jour ci weerub aj bi ne ko dinaa ci faatu. waaye mu sëriñ bi moom mu sàkku ci Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ci mu jàpp ci loxo doomam moom sëriñ boobu te mu rafetal jëmee ci moom. mu jàkkaarloo nag ak maanaam ki ko doon liggéeyal nga xam ne nekk na ci moom 8 ans doon ko liggéeyal, mu jàkkaarloog moom sëriñ bi daal di ko wax ne ko fekk bi mu koy wax mi ngi joxoñ Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ne ko gis nga kii mooy ki nga xam ne moom laa doon xaar te maanaam li moom rek moom fi téewoon ndax li ma yor yëpp moom moo ko moom. waaye kooku nga xam ne doon na ko liggéeyal ne ko yow man maa ngi sax fii di la liggéeyal 18 ans maa ngi sax ak yow di la liggéeyal lu ne ma def ko, yow waa ji ñëw nga xam ne moom benn ku jëkk maghrib rek la ñëw fii nga ne ko yow lépp li ma yor yow yaa koy doon. nee na sëriñ bi dellu ne ko haza mimma laysa li ahadin fihi ixtiyaarun wa innama huwa bi yadil faaili l muxtaar fa huwa subhanahu yu'ti fadlahu man yashaau wa yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar. nee na sëriñ bi dellu ne ko lii day amul kenn koo xam ne am nga ci lenn loo ciy tànn ndax lii yàlla rek moom moo koy def, ndax yàlla subhanahu wa taala moom mooy jagleel ku nekk la ko neex te yàlla mooy tànn ku ko neex. sëriñ ba dellu ne ko walaw kaana lii fil amri ixtiyaarun la kaana waladi awla man axussuhu bil isaar. mu ne ko tey lii xam nga su fekkoon ne am naa ci tànn kay man am naa ci lenn loo xam ne man maa koy choisir kon kay war ngaa xam ni man sama doom moom lay tànn mu doon ma ci sama ginnaaw. moo tax al-Arabi ibnu Saih ne fa kaana al amru kama qaala wa nazala bihi al ajalu fi taariqi alladi dakarahu tasdiqan li zalika al maqaal fa daa sayyiduna radiallahu anhu wa ardaahu wa waladahu faxtala bihi wa akramahu wifqa wasiyati walidihi wa habaahu min asraari ma habaahu. mu ne dat boobu leen sëriñ ba waxoon ba mu agsee sëriñ ba faatu, Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ñaanal ko, jël doomam teral ko, daal di ko may ay lenn ci secret moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu. al-Arabi ibnu Saih dellu ne wa kaana min jumlati ma qussa bihi sayduna radiallahu anhu min al asraari al irfaniya dhikrun yudaawimuhu 7 ayaamin fa yazfaru bil futuhaati rabbaniya lakin bi sharti an yanazila ba'da dhalika al amal kama huwa alayhi radiallahu anhu min al xaasi wal am fala yaraahu ahadun min al anam falam yafal sayduna radiallahu anhu li hadha ash-shart al mashrut wa sha'nul himmati al aliyati kulluhu bi ittisaa'i nazari manut wa bi nuuril inaayati mahuut. mu ne moom Seyd Cheikh radiyallahu anhu bokk na ci secret yu màgg yi nga xam ne moom la jëlee woon ci sëriñ boobu ab zikr boo xamante ni daf koo war a zikr juróom-ñaari fan ginnaaw gi mu am fatxu ginnaaw ba mu zikree zikr boobu. waaye nag charte bi mu ko joxoon mooy dafay beru, dafay tëju, kenn du ko mën a gis comme ni nga xam ne noonu la sëriñ boobu meloon. kenn ci mbindeef yi du ko mën a gis. Seydina Cheikh radiyallahu anhu nag jëfewul loolu ndax moom dafa bëggoon nekk koo xam ne dafay jariñ ñëpp, bëggul woon tëju rek di zikkar ay zikkaram après moom rek mu jariñu nga xam ne du mën sauver kenn. Seydina Cheikh radiyallahu anhu bëggul woon loolu yëpp ngir yitteem boo xam ne bu kawe boobu moo tax moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu àndul ci li nga xam ne loolu la ko sëriñ bi wax. wa li amalihi ala hadha sharti lamma xaawala minhu sayduna radiyallahu anhu an yasmaha bil mushahadati wal ayaan i'tazara lahu wa ahaala lahu inda wusulihi lil madinati al munawwar ala al qutbi sammaan wa mimma axbarahu bihi aydan mukatabatan bulughuhu maqaama shazili radiyallahu taala anhu wifqa ma taqaddama lahu min al aarif al wanjali fima faaja'ahu bihi awwal al muxaataba. moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu charte boobu daal ñu ko waxoon moom Seydina Cheikh musu koo nangu. loolu moo taxoon mu dem madinatul munawwara fekk fa xutbu boobu màgg boobu nga xam ne incha allah danañ tudd turam mi ngi fa fekk xutbu màgg boobu asamaan te bokk na ci li nga xamante ni wax na ko ci bind itam wax ko ne ko da nga àgg ci maqaama imam Shazili radiyallahu taala anhu. loolu nag moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu moom musul bëgg tëju,
loolu ñu bari war nañ cee bàyyi xel mësul bëgg tëju. loolu nag ñu bari dañoo jàpp ne tarixa bi amul ay xalwa, tarixa bi am na ay xalwa, waaye xalwa du tarbiya bi am ci tarixa bi pour ñëpp. maanaam du ne ñëpp dañoo war a dugg xalwa obligatoirement pour ñu nekk taalibe tijaan, waaye nag am na ci lenn ci ay xalawaat yoo xam ne am na ci tarixa tijaaniya. moo tax mu ne la moom at-Tijaani ibn Baaba wa baada fi'li hajjihi al-mabruuri wa sa'yihi hunaalika al-mashhuuri wa halla lil madinati al-muniifa likay yazuura ar-rawdata ash-shariifa fa zaara xayra man lahu al-maraahilu jiibat wa dhullilat lahu ar-rawaahilu summa iltaqaa ma'a ar-ridaa as-sammaani qutbi az-zamaani al-kaamili al-irfaani fa axbara ash-shaykha bi kunhi haalihi wa maa yakuunu minhu fi ma'aalihi wa qaala lish-shaykhi aqim litasbagha faxtadara ash-shaykhu wa maa lahu saghaa wa azina alqutbu lahu fi ma talab min indihi wa kullu ma fihi raghib. mu ne wa baada fi'li hajjihi ci ginnaaw ba mu defee ajam gi almabruuri aj gañu nangu wa sa'yihi ak jëfam bi mu jëf almashkuuri bari bu ñu gërëm hunaalika foofee wa raxala moom dafar laxas moom Seydina Cheikh lil madinati jëm madinatul munawwara al muniifa ba di aji yëkkatiku li kay yazuura ngir mu ziyaare ar rawdata rawdu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi ñu denc yonente bi al sharifa bu tedd bi. fazaara mu ziyaare moom Seydina Cheikh xayra man gën ci ka nga xamante ni jibat xotteef na almaraxilu distance yi lahu ñeel ko wa zulilat te tàggateef na ar rawaxilu waruwaay yi lahu ñeel ko su maltaxaa topp mu dajee ma arrida ànd ak kañu gërëm asamaani la tuddoon xutbi zamaani nga xam ne moo doon xutbu jamonoom alkaamilil irfaani ka di aji mat ci xam yàlla fa axbara mu xibaare a cheikh Seyd Cheikh Ahmad Tijaani bi kunhi xaalihi ci dëgg-dëgg mbiram wa maa yakunu ak la nga xam ne dana nekk minhu ci moom fi maalihi ci la muy dëgmal si waxaala mu wax li cheikh ñeel Seyd Cheikh Ahmad Tijaani ne ko aqim saxal fii li tasbaxa ngir nga cuubu waaye fa tazara mu daal di gàntañ lu a cheikh sëriñ bi Seyd Cheikh Ahmad Tijaani te wa maa saxa xerewluwul dégluwul sax lahu ñeel sëriñ boobu wa azina daal di koy jox ndigal al qutbu xutbu bi lahu ñeel Seyd Cheikh Ahmad Tijaani fii maa ci lépp loo xam ne talaba sàkk na ko min indihi fa moom wa kullu ma ak lépp loo xamante ni raxiba xemmem na fii ca loolu lépp loo xam ne moom Seydina Cheikh bëggoon na ko xutbu boobu defal na ko. kon nag ginnaaw bi nga xamee ni aj na gisanteeg sëriñ boobu mu wax ko ne ko mu sax fa zikkar bi juróom-ñaari fan, waaye bu boobaa dafay am fat waaye dafay tëju. Seydina Cheikh ne loolu moom mënu ko parce que dafa bëgg jariñ ñëpp, ndax neewoon na moom dafa bëgg a nekk baabu najaati li kulli aasin. Seydina Cheikh nag nanguwul loolu. ginnaaw gi la dem Madinatul Munawwara fekk fa beneen sëriñ. incha allah loolu yëpp dinañ ko tudd. sëriñ boobu mi ngi tuddoon Muhammad ibn Abdul Karim as-Sammani. Seydina Cheikh moom la fa fekk ko mu nekk xutbu jamonoom mu xibaare Seydina Cheikh dëgg mbiram, maanaam di nga am lii ak lii ak lii ak lii yëpp mu wax ko. waaye mu ne ko saxal fii ngir ñu cuub la, maanaam ngir ma defaral la tarbiya daal nga toog fii. Seydina Cheikh nag daal di bañ. Sëriñ boobu jox ko ndigal ci lépp loo xam ne bëgg na ko ak lépp loo xam ne Seydina Cheikh xemam na ko, sëriñ boobu joxoon na ko ci ndigal. moo tax al-Arabi ibn Saih ne la waxat xaziya bil wusuli ila madinati xayri nabiyin wa rasulin sallallahu alayhi wa sallam wa sharafa wa karrama wa majjada wa azzama lam yalbas an taqaddama min xiinihi li ziyarati alqabri alsharif taxufuhu alxaafu albirri waltaarif wa tajzibuhu alinayatu ila ma awdaa fihi min alsirri almunif fa qaama bi wadifi ziyarati atamma qiyaamin wa wafa bilfurudi wannafli min aadabi almaqaam wa ma zaaga basaruhu wa ma taxa xata adraka gaayat almubtaxa. mu ne moom Seydina Cheikh radiallahu anhu ginnaaw bi nga xamee ni àgg na Madinatul Munawwara nga xamante ni que gën ci yonent yi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci ñëpp, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nga àgg Madinatul Munawwara ala saakini afdalu salaatu wassalaam. dëkk boobu nga xam ne yàlla daf ko teral ko màggal ko. moom Seydina Cheikh saxu fa sax dafa yegg rek dem ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bëgg gi nga xam ne moom la bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xam gi mu xam ne ca rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay secret yu bari yoo xam ne ñoo fa nekk. mu def ziyaara goo xam ne ziyaara bu mat la te dëdduwul dara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko ñor. waaw moom Seydina Cheikh yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko ñor, comme ni nga xam ne noonu lañ koy gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy léppam moom Seydina Cheikh. moo tax mu dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ginnaaw ba mu ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ci la dem doog mu dem pour daje ji ak nitu yàlla yi. moo tax al arabi ibn saih ne la summa baxda zalika maala li mulaqaati al qutb as-sammaani sadri sudur wa ayni al ahyaan fa laqiya minhu rahba wa sahla wal manaal al jazla fa axbarahu min tariqi al kashfi bi man tawa alayhi baatinu xaalihi wa anba'ahu bima tasiru ilayhi nihayatuhu fi maalihi summa talaba min sayyidina radiyallahu anhu fi l iqamati ladayhi li yudxilahu alxalwata salasata ayamin fa yusbirahu sibghatan tammatan bima yufaadu min alfathi alayhi. mu ne Seydina Cheikh radiyallahu anhu ginnaaw gi la dem dajeeg sëriñ bu màgg boobu nga xam ne mooy Muhammad ibn Abdul Karim as-Sammaani al-Madani nga xam ne nitu yàlla bu mag la moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu. sëriñ boobu mi ngi gane àdduna ci année 1130 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gis nga moom magoon Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu. waaye Seydina Cheikh radiyallahu anhu ba nga xamee ni gis na sëriñ booba te sëriñ boobu tam kiiwul mi ngi faatu ci année 1189. moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu ba nga xamee ni dem na gis sëriñ boobu sëriñ bu màgg boobu sëriñ bi xebaare ko ci yoonu kashfu ci lépp loo xam ne dana ko ami ji moom Seydina Cheikh lépp li mu am ci jamono jooju ak li nga xam ne dana ko ami sëriñ boobu wax ko ginnaaw gi mu sàkku ci Seydina Cheikh ne ko mu sax ci moom ñetti fan. bu saxee ñetti fan dana ko dugal xalwa cuub ko cuub goo xam ne ca lay jëlee fatul akbar. waaye ba nga xamee ni loolu am na mu ne fataallala sayduna radiallahu anhu bi adami imkaani al muqaami li uzrin qaama bihi fi zalika al maqaam summa talaba minhu al izna al am fa asaafahu bil maraam wa basharahu bima qarrat bihi minhu al aynu wa axbarahu an nafsihi bi annahu huwa al qutbu al jaami bila maynin wa qaala lahu utlub ma chita fa talaba sayduna radiallahu taala anhu umuran fa saadahu ala jamii ma talaba minhu rahimahullahu taala wa radiya anhu. mu ne Seydina Cheikh ngàntal ko nag mosul bëgg ku ko tëj mu lànk Seydina Cheikh bañ ci loolu ginnaaw gi mu sàkku ci moom sëriñ booba wax Seydina Cheikh ne ko man mii ngay waxal ci jamono ji man maay al qutb al jaami ci jamono ji amul benn fen nag lii ma la wax sàkkul lu la neex. Seydina Cheikh sàkku ci moom ay mbir yu bari sëriñ bi dimbali ko ci yooyu ne ko loolu yëpp danga ko am. moo tax mu ne fa cheikhu sammaani hada axaza an mawlana Mustafa al Bakri as-Siddiqi radiyallahu anhuma wa an awliya illahi ajmain walam yataarad saahibul jawahir li taarix wafaatihi. mu ne sëriñ bi moom mi ngi jëlee ci Mustafa al Bakri as-Siddiqi la jëlee maanaam moo nekkoon sëriñam. mu ne nag borom jawahirul maani tuddul date bi nga xam ne moom la sëriñ bi faatu waaye comme niñ ko waxee sànq mi ngi faatu ci année 1189 mi ngi faatu ci année 1189. kon nag Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu bi mu demee Màkka gis fa wali bu mag boobu jóge fa dem Madinatul Munawwara gis fa Muhammad ibn Abdul Karim as-Sammaani al-Madani ginnaaw bi nga xamee ni fekk na mu ziyaara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare sëriñ bi lépp li mu bëggoon moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu defal na ko. waaye lenn rek la musul nangu mooy koo xam ne daf koy tëj ne ko nga am fatfu après nga tëju moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu musul nangu lu mel noonu. waaw kon nag lii mooy ajam bi nga xam ne moom la demoon aji Màkka. incha allah ci darsa bi di ñëw ñu dellu ci bi muy jógee ci aj geek li nga xam ne moom moo ci xew. kon nag allahuma salli wa sallim ala habibi rabbil alamin sayidina mawlana muhammad xayril alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.